xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñun ci chaîne bii di jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD Sénégal Mauritanie daan nañu signé ab accord ngir soulager ressortissants yi nga xam ne ñoo nekk ñaari réew yooyu ay discussion yoo xam ne doon na am ci diggante Mauritanie ak Sénégal loolu nag daan nay jur li nga xam ne moo di ay résultats. kon daal mën nañu wax ni sénégalais yi kon jamono ji dinañ mën a séjourner ca Mauritanie mu nekk nag vice versa comme daal condition yi nga xam ne noonu la sénégalais du nekkee ca Mauritanie noonu aussi la ko mauritanien di defee ci réewum Sénégal loolu nag daal daan nañ allégé bu baax a baax condition yi nga xam ne kon moom la sénégalais yi nekkoon ci réew moom yi doon dund waaye tam ba tey ci loolee nag daal daan nañuy signé kon accord ministre de l'intégration africain et des affaires étrangères Yassine Fall ak homologam bu Mauritanie bii ci altane fële ca Mauritanie kon daal daan nañuy signé boobu lépp accord aju Makka 2025 ab pèlerin bu génnaat àdduna yokku ci baneen bi nga xam daan nay génnoon àdduna kii di woy turu Youssoufa Soumaré daan nay génn àdduna ci Makka altane la daal di def lu mel ginnaaw ab malaise boo xam ni moo ko daal dal délégué général au pèlerinage au lieu saint de l'islam le général Mamadou Gaye ak personnel ba fa nekkoon yëpp de l'ensemble des DGP ñoom ñi daal ñi ngi jaale kon ñi nga xam ne nag ñoo di communauté di aj bi yëpp ak famille Youssoufa Soumaré mi ay atam tolloon ci juróom-ñaar fukk ak benn mu daal di génn àdduna ci ginnaaw midi ba ñaari fan ci weeru juin atum 2025 ca Makka ci ab malaise boo xam ni moo ko fa daal di dal moom mii nag daal kon daal nañ koy denc ca Makka ca début soirée ba maanaam daal kon mën nañu wax ni ca ngoon ga rek bu guddi gi commencé dugg loolu nag kon ñu ko denc kon ca Makka di ñaan saa borom daal di koy jéggal te xaari ko àjjana waaye nag daal koy may yoolu aj bi nga xam ni moom la def woon. Macky Sall présenté SG de l'ONU Mimi Touré évoque une candidature avec zéro chance de succès. Macky Sall kon bokk nga xam ni dem na ca UNI ngir daal di koy jiite moom mii Mimi Touré nag daal jàpp na loolu amul benn yoon chance ngir gañ ko autre représentant du président de la république moom mii nag daal ca poste bu mu def mardi bi ngir dénoncé ngir mu nekk autre représentant ngir mu bokk ki nga xam ne moom mooy remplacer Antonio Guterres moom mii Macky Sall nag daal moom daal di bëgg a remplacer ca Nations Unies loolu yi Mimi Touré daan na ci wax Macky Sall bëgg gi nga xam ne bëgg na koo jël place secrétaire général bu l'organisation des Nations Unies moom mii nag daal war a nekk góor wala jigéen mu ci mën a doon nag daal kooku dafa war a nekk koo xam ne ku respecter les droits humains la loolu yi la Mimi Touré daal di xamle moom mii daal Mimi Touré nee nag daal Nations Unies moom mooy berceau des droits humains maanaam daal kon moom mooy berceau des droits humains waaye nag daal moom mii Mimi Touré kon daal nee na état membre yi nga xam ñoo fa nekk nag daal ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñooy doon secrétaire général yi ñu nekk nag ñoo xam daal duñu am dara luñ leen di mën a reprocher waaye nag daal nee na nag organisation de défense des droits humains yi nag daal entre 2021 ba 2024 ñu ni yow mii 82 personnes daal dinañuy ñàkk seen bakkan ci ay manifestations yoo xewoon ci réewum Sénégal ay centaines de personnes daal yoo xam nag dañ leen daal di jàpp daal leen yóbbu ci kaso bi ci luñ tegul benn yoon daal ci benn yoon loolu kon daal Mimi Touré moo tax mu jàpp ne kon Macky Sall lu mën a jiite boobu lépp organisation benn yoon pas d'écran de fumée ni de manipulation que commanditaire de haut en bas des discussions répandant de leur fait devant la justice a-t-elle conclu année tabaski bii nag daal kenn du ko féete ca Maroc loolu yi nag daal moo daal di xew kon roi Mohammed VI daal nay jël nag li nga xam ne nag daal moo di ab dogal ngir daal di jël am xar moo xam ne moom lay faat ngir nag daal turum képp koo xam ne rek yaa ngi dëkk ca royaume bu Maroc loolu yi nag daal ñoom ñii ci problème yoo xam dañ ko am ci wàllum équité sociale ak nag ci contexte économique bu metti lool moo tax daal consulat général bu Sénégal bu nekk ci Casablanca daal di woote surtout Sénégal yi fa nekk yëpp nag daal ñu daal di respecté directive boobee nga xam daal na koy joxe daal di wax nag daal importance bi nga xam ni respecté loi ak règle yi nga xam ne daal réew ma nekk da koo am daal di am solo lool. ca Côte d'Ivoire la ñuy dem ba tey visite ba fa Ousmane Sonko defoon daal di seeti ki nga xam ne moo di Laurent Gbagbo loolu yi nag dafa daal di merloo bu baax a baax Alassane Dramane Ouattara mu nekk nag ab visite boo xam daal chef du gouvernement bi daal na koy def moom Ousmane Sonko daal di seeti woon ki nga xam ne moo di Laurent Gbagbo ci tournée ba mu doon def daal jaaroon ca Côte d'Ivoire wala sax dem gam demoon ca Côte d'Ivoire ginnaaw ba nag daal loolu yi lañu wax ni Alassane Ouattara gisewu ko daal benn yoon loo xam ne neex na ko président Alassane Dramane Ouattara nag daal kon daal nañuy wax ni dafa mer ba futu Le Quotidien moom moo ko daal di xamle ñetti fan ci weeru juin journal ba tey nag daal mi ngi xamle ni chef d'état ivoirien bi nag daal nay reproché ay services am ay manquement maanaam daal kon daal moom mi
mi nga xam ne ni premier ministre Robert Beghri Mambi ak ministre des affaires étrangères ñoom ñii ñëpp nag daal amuñu woon information ci boobu lépp rencontre loolu kon moo tax moom mi Alassane Dramane Ouattara di métti lu dem gi nga xam ni Ousmane Sonko daan na koy dem ca ki nga xam ni moo di Laurent Gbagbo. ba tey ñoom daal ñu ngi wax ne source bi ñu am daal nay wax nag visite bu premier ministre Ousmane Sonko loolu yi nag daal ca kër Gbagbo loolu yi nag daal daan nay def loo xam ne nag jamono ji kon programme officiel bi nga xam ne amoon na ko ci dem seeti kilifa yu ni mel waaye daal dem gi nga xam ne dem na fa kon daan nay metti lool ki nga xam ni moo di njiitum réew ma sorti di GRL Meïssa Sélé Ndiaye général Meïssa Sélé Ndiaye. Laris Al Wahda daan nay invité procureur ngir mu daal di autosaisir rassemblement islamique du Sénégal noir de colère maanaam daal mer nañ kon ba ñuul kukk ginnaaw génn gi nga xam ne général Meïssa Sélé Ndiaye daan na koy génn ñoom nag daan nañ invité procureur mu daal di autosaisir Laris Al Wahda daan nañ jàpp nag daal propos yooyu daal ay propos yu garaaw la lool ndax daal ñoom ñi daal nee na nag jàpp na ni wurta nag nekk loo xam ne du am suite ndax ñoom ñi daal kon ni ko source daal di waxee ci édition bi mu génnee le 3 juin le général Meïssa Sélé Ndiaye nag daal bu fekkee dafa am ay preuve loolu nag daal ni am na ay réseau criminel yoo xam ne daal jamono ji kon ñi ngi ci réew mi di def ay yëf wala bëgg a def yëf nee na loolu daal dañ ko war a yoon ci ko kon ci li nga xam ne moo di yoon le général à la retraite Meïssa Sélé Ndiaye ancien aide de camp bu président Macky Sall wala ki fi nekkoon njiitu réew mi Macky Sall dafa alerté ci ay menaces jihadistes yoo xam ni wala daal ñu ngi ci frontière réew mi wala sax mën nañoo ñëw ci réew mi waaye nag daal moom mii di Meïssa Sélé Ndiaye mi ngi woo population Sénégal ngir ñu daal nag bàyyi xel bu baax a baax am vigilance waaye nag daal ñu daal di yokk li nga xam ne moo di kon suñu ay moyens de défense loolu yi nag daal kon moo tax Laris Al Wahda moom ñu ngi sàkku ci procureur mu autosaisir yokk gi nga xam ne dañ koy yokk paas yi ci li nga xam ni moo di tabaski bi loolu yi nag daal transporteurs yi ñu ngi défier li nga xam ne moo di mesures yi ministre daal di jël malgré mesures yi nga xam ne nag daal ministre bi des transports terrestres et aériens Yankhoba Diémé daan na koy jël wala sax daan na koy annoncé ngir maintenir prix yi billets yi ak def ko nag ci am niveau bu stable lool waaye nag ci feetu tabaski gii nga xam ne moom la ñu dëgmal waaye nag daal loolu yi lépp nag daal teewul gars yi ñu ngi commencé nag daal di ko défier di wane seen ñàkk ànd ak loolu situation bi jamono ji kon mi ngi commencé di tendu ca garas Bignona Grand Yoff ak voyageurs yi nga xam nag daal dañu bëgg a dem ci département de Bignona ca zone de Boulouf ñoom ñi nag daal jamono ji ñu ngi leen di laaj kon lu toll ci 12 000 francs CFA pour un billet te loolu nag daal en temps normal mi ngi doon jar 8 000 francs CFA loolu nag daal ñu daal ci yokk kon 4 000 francs muy nag ab yokk boo xam ni bu métti la lool loolu yi nag daal kon ñu xam leen ni ñoom ñi nga xam ñooy transporteurs yi kon ñu ngi commencé di défier ki nga xam ne jamono ji mooy ministre des transports Yankhoba Diémé bi nga xam ne moom mi daal na jotoon na sax mobiliser li nga xam ne moo di ay bus Dakar Dem Dikk daal di koy yóbbu ci ay points de départ yu bëree bëri ngir na képp koo xam ne rek bëgg ngaa jógee ci bërëb mën a dem julli ji fa nga xam ni foofee nga dëkk saa nga am ci benn jafe-jafe ab faux magistrat la ñu jàpp boo xam ni nag lim doon diggee du lenn lu dul maanaam may la liberté provisoire da nga fay ko 1,5 million de francs CFA moom mii mu daal lay takkal bracelet électronique commissariat de golf ñoom ñii ñoo ko daal di jàpp Omar Baro Thiam lay wuyoo moom mii da doon wax daal am magistrat la détaché au ministère de la justice de loolu nag daal la libération daal di xamle journal bi nag daal mi nga xam ne ni mise en cause bi dafa occupé woon le bureau numéro 84 de palais de justice niveau d'un magistrat aurait exploité cette proximité pour duper plusieurs citoyens maam jarbaatu benn magistrat la ci loolu kon daal di jaaree nag daal ci proximité boobu mu am nag ngir daal di nax citoyens yi moom mii nag daal dafa waxoon kaasoo ni ko nag daal dina libérer frère am bi nga xam ne dañ koo tëj ci sous bracelet électronique waaye nag daf ko laajoon 1,5 million de francs CFA plaignant daal koy joxoon 1,2 million avant nag ngir mu daal di koy jox li ci des waaye nag daal dafa gis ni kon moom mii lim ko waxoon defu ci dara kaasoo mii moo daal di porter plainte ginnaaw bi nag daal mu daal di jox enquêteurs yi ay preuves ak ay décharges de paiement et des vidéos police nag daal da tànn ab piège waajoojee di Thiam daal di koy interpellé ginnaaw ba nag daal ci lay bi mu ñëwee di récupérer reliquat am ci loolu ci lañ ko jaaree daal di koy jàpp di leen jox dig daje ba ëllëg ci yeneen i xibaar jërë ngeen jëf